mbokku internet yi mu mel ni dafa am rek leneen lu soppeeku jëm ci wàllu classe politique bi moo waral kon Alliance pour la République APR nag mënul yegg tey jii ci nag nguur gi loole nag mu ni kon jeexal nañu tàkk xalaatu Cheikh Yérim Seck la ci émission ba ñu ko dalaloon faram fàccee ci àllarba bi ca TFM la ko xamle moom mi nga xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu politique daal dinay xamle ni Ousmane Sonko ak Diomaye mi nga xam ni ñoo jiite réew mi kon dafa mel ni rek ñoom rek ñoo fi nekk nag jëm ci lu yeesalaat wàllu classe politique bi fii ci Sénégal ndax nag jàpp nañu xeex bi waroon am kon jëm ca ñoom jeex na ndax bokkuñu benn yoon rek génération mu ni loolu tamit moo am kon diggante ci Khalifa Sall ak Idrissa Seck ndax lu jëm ci wàllu avenir politique boobee kon ma nga ci seen ginnaaw moom bindkat bi nekk itam taskatu xibaar daal dinay xamle ni Amadou Ba moom itam benn la ndax moom gis nañ ni moom moo topp kon ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax mi ngi am fanweer ak ñeenti rek ci lu ñeel kon wàllu rek résultat yi wala pourcentage yi nga xam ne gis nañu ko ginnaaw googee kon candidat bu ko jiitu ak ñeneen ñi nga xam ne rek amuñu dara wala rek 1% lu ñu am ñoom xam nañ ni kenn teewalu leen fi amuñu kenn rek koo xam ni kon toogal na leen fenn loolu nag moo waral fii mu nekk nii kon mu ni Amadou Ba rek moo des ci langue politique bi ginnaaw Macky Sall wala Macky Sall ñu mu yore woon kon ki fi nekk Amadou Ba dong rek te moom kese rek la ñu am yaakaar ci moom. jiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye jóge na tey jii ci alxames bi benn fan ci weeru atum 2024 dem ca Nouakchott ca Mauritanie ginnaaw nag ndaje ba ñuy ama rek ñel wàllu prestation de serment njiitu réew ma fa daal di nekk te ñu fal ko lu yàggul dara mu war a yëkkati ay kàddu kon ñeel jëm ci askan wa fa nekk moom Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ginnaaw googe njiitu réew mi nag ba muy jóge fii ci réew mi jot na nuyoonteeg njiitu ilimaanu jëwriñ yi ak ñeneen ñi nga xam ne kon nag ay kilifa lañu ak tamit militaire yi nekk ci gouvernement bi moom njiitu réew mu Sénégal kon ñu ni kon dana dellusiwaat fii ci réew mi sax ci diggi bëccëg bi.